mbirum Sayer Kébé la. l'étudiant. waaw Sayer daal ay maamam daal jàpp nañ ne ak seen waa kër ak maamam. ne daal mujj na tàggoo ak sagoom. ci yàlla. lu méttee ngi nekk nii nag ma ngay faju ji. waaw ndaxte daal xam naa ni daal mbir mi daal gone gi daal mbir mi daal mujj na ko dépassé. waaw dépassé na ko waaw nekk na lu doy waar ci fàttali nag Sayer Kébé moo fi posté woon daal ci ay jàppal bàyyi léegi yooyu ba ñu tuumaal ko fi wàllum terrorisme. waaw ba daal di koy jël tëj ko ci kaso bi lu yàgg ba mu ñàkk fi sax ay aneem njàng ba bi mu dellu si waatee su ma juulee suñu directeur ba Moustapha Guirassy moo ko intégré waat ci université bi di institut africain de management waaw bu ko defee nag xale boobu daal nee nañ toogaat nañ temps yi ba ci yàgg ab oto romb ko ne ko ci ciix ñu ne ay policier la daal di koy kidnappé waat léegi nag gone ga nag dafa dem daal ba mujj gi dafa mel ni dafa am mbirum feebaru xel waaw léegi nag sumeer maamam daal ak ay mbokkam a ngi nii. man umpaañu Sayer laa jabaru nijaayam la. lu xew. Sayer daal mercredi la ñëw fii ci suba di ko toog xale yi daal ne maam gaa yi Sayer ñëw na mu ngi saal ba di jooy ñi dikk na ko Sayer lan la nangu ta wax jooy ne ma damaa sonn defuma dara fu ma génn ñi ma topp fekk ci samedi bi. ñen ñoo koy topp waxu leen ñen ñoo koy topp. ci samedi bi dañ ko kidnappé woon ñim nekkal Dakar fu ne ñu wër ko fa ñun ñi biñ ko yégee sax dañ ko doon nëbbu maamam ba lundi ci guddi lañ ko bàyyi biñ ko bàyyi lundi ci guddi mardi mu wax ak benn nijaayam bu nekk Europe biñ ko woowee ne ko lan la mu ne ko dama doon dem révision benn 4x4 bu ñuul daal damay arrêté dama yow la Sayer Kébé ma ne ko waaw mënu ma yéegal c'est la police ma ne ko lan laa mu ne leen lan laa def mënu ko nañ dem dañ lay entendre nee na biñ demee ñu ne ko waxal mu leen duma wax sans sama avocat nee na ñu téye ko fa ba lundi ci guddi ñi bàyyi ko mu dem keroog lundi ci guddi biñ koy soog a bàyyi benn frère am bi nekk ci kër gi woo na ko téléphone nee na bi ma ko wooyee mais man ta wax day saqat su metti ma ne ko demal ba dal après dinañ déggante waat ci mardi bi mu woo maam ne ko maam jeudi su ma wàccee dinaa ñëw mais avant jeudi mercredi ñëw na ñëw toog fii di jooy yu metti muy lan la damaa sonn après fu nañu yóbbu ko fa fu nañu dem jeudi am matin mu génn daal dem mu jàpp ba pare daal di ubbi buntu kër gi daal di génn ñu ngi ko jàppee jee keroog ca tali ba biñ ñëwee mu wax ak si tali station sel bi fii lañ koy jële jee tantam bi moo waaxu de daal di koy jàpp ngi daal di koy indiwaat si kër gi daal di koy sang defal ko ay garab mu daal di tëdd mais biñ tëddee man maa ngi dégg ni muy wax nanga mais li muy wax kenn xamu ko bi ma sëggee ci nopp bi maa ngi dégg mi ngi wax en français nag nan nañ ma bàyyi defuma dara fu ma jëm ñi may topp di ma poser ay questions yu ma mënta répondre pourquoi cet acharnement loolu moom jot na ko wax ci li fi mujjee wax nag. ci téléphone la wala dafa doon waxtu nii. dafa doon tëdd di waxtu di ko wax ñu naan ñi may poser question yu ma mënta répondre pourquoi cet acharnement mu koy wax en français maa ngi sëgg ci nopp bi di ko dégg ci boobu mi ngi gëmmu mel ne koy nelaw di ko wax après daal nangootu la wax nangootu la lekk si dañ ko fi jëlee daal di koy yóbbu Fann su dee biñ demee ngi naan dañ koy interné mi ngi foofu hôpital Fann. mais avant Fann dégg nañ ni nekkoon na fii ci benn clinique fii ci diwaanu Mbour est-ce que loolu am na. non Sayer masta feebar de xanaa feebar comme feebar yi nit ñi di feebar rek la feebaroon mais du feebaru ñàkk xel loolu moom mosu koo dal guléet feebar moom ñëpp lay dal feebaroon na bañ entré ko ci jóob mi mais du woon feebaru perte de connaissance feebar la ko mi feebar yi ñëpp di feebar rek loolu yàgg na loolu avant ñu koy arrêté la woon dafa feebaroon bi mu demee ñun dafa amoon ay infection ci poumon nga loolu bokkut ak kii feebaru xel feebar boobu la fi feebaroon mais mosuñoo koo xamee feebaru xel daal ndax ba mu nekkee xale ba tey ñoo ko yar te kon naa ko feebaru xel doo jàng bàyyi ñu téye la 4 ans ngay génn di décrocher sa baccalauréat. kon instant yi nii hôpital Fann moom ban feebar lañ déclaré ni moom Sayer Kébé moom lay souffrir. pour l'instant nag moom waxaguñu dara dañ ko fay téye pour 10 jours daal. merci. Fatou Seye laa tudd maa jur yaay Sayer ba mu amee juróomi at lañ ko fi indi may nar di ko toppatoo bañ koo wëcc fële mu ngi taxawaa ma ñëw ñi dima jàppale maa nga woon te mbedd may jaay caaf lu moo may dimbali yónnee moo may jëndal lu ne
moo may jëndal kayit moo may jëndal këriñ may saaf ku am yërmande ci àddina war nga ma yërëm muy président muy ku mu mën a doon war nga am yërmande ci man. fan yi nag lu xew ci mbirum Saer Kébé lu xew dégg nañ ni moo ngi hôpital Fann est-ce que loolu am na. fii la jullee barki démb boo njaay la dem dellu siwaat dara dalu ko woon dërëm dalu ko woon waaye ñi ko topp nañ ma bàyyee suma sët bi mu amal ma njariñ nañ ma ko bàyyee mu amal ma njariñ sonn naa te ko jëre yërëm naa sama taaw dafa accidenté ak doomam kii tegu ci mu am jom nangoo jàng lool am jom nangoo jàng kontem jàngam rek ñu dimbali ma ngir yàlla nañ ma dimbali ngir yàlla jàppale ma ci yàlla wéral ko ci jàmm yàlla wéral ko ci jàmm mu toppatoom jàngam ku jëra dimbali la ku jëra dimbali la man mënuma dara mooy sama yaakaar te dama sonn ci moom ba mu amee juróomi at la yaayam gaañu yaayam dafa am doom rek dem bàyyi fi ak doom jaa ngi nii tey jàng ab xale la jànqale léegi ku am yërëm bu ne ci àddina war nga maa yërëm ku am xol jullit wala nga am xol bu baax war nga maa yërëm te nañ ma jàppale mu wér. kon moom instant yi nii moo ngi hôpital Fann. waaw nga Fann. lu xew lu tax ñu yóbbu ko fa. man daal da maa woo téléphone alxames naa ñëw maam man ko waaw ñu teg te ñaari fan mu dikk xale yi ne ma Saer ñëw na mu tëdd fii ma ne ko jógal ñu defaral la ndékki boobu ma da koy jox lu muy ndékkee bu nga jëndi loo ndékkee dindi di ko jox mu commencé jooy ma tëye ko muy jooy ñu ñëw mënatu la wax ñu am fu ñu ko yóbbu mu ñëw yaayam jël ca Ndakaaru nañ ko ñu wax ko mu ne nañ ko indi fii nañ ko indi Fann ku am yërmande ko baax mel na moo ko jur mati looy yal na ko yàlla may jàmm kii Ousmane Garafe la xawma Moustapha Garafe yal na ko yàlla may ndam am na yërmande ak Moussa Sarr maître Moussa Sarr maître Moussa Sarr yal na ko yàlla may ndam yal na yàlla defar àddinaam yàlla na ko yàlla may ndam ñu monsieur Kouré xale bi ku am xoli julli rek yaram nga ko ndax dafa man dama sonn te uma kantan waaw kon xam naa duñ la téye lu yàgg parce que wax ji jafe na la lool dinañuy xoolaat keneen ci famille bi su ko defee mu daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbirum Saer Kébé wala dafa am loo ci bëggoon dolli. am naa lu man xarit torop ndax fii dafa yàgg te ku ñu war a yërëm ci réew mi di la secouré maa ci gën a war ku ñu war a yërëm di la secouré rek Saer ci gën a war nañ ko yërëm nañ ko jàppale man day jaxla naa jërëjëf. cëy yàlla soxla nañu ndimbal soxla nañ ndimbal de xam naa ne day metti na de metti na lool metti na de loolu moom ko lool wax dëgg yàlla lool cëy way jële cëy way metti na kii cëy cëy way cëy way cëy way jële na waar de te na waar de yàlla sàmm rek suturaal ñu aar ñu yiir ñu yàlla dafa ñu teraanga taxaw ko fa mu ne yal na ko yàlla taxaw xam nga boo gisee delloo jël ko maamam ji ci sagoom boo gisee ndeysaan ñuy ñaan yal na yàlla defal ñu teraanga
teraanga mun naa tax say doom mucc. say njaboot. mun naa tax ñu mucc. ci néewal doole ci isolement ci ber ci xeeb ci betti. bi ma gisee oto bi rey policier bi fii Tëngéej. presse bi bu ñu bind dañ naan fils à papa. ma ne c'est quoi fils à papa. mais xale yi doon dawal oto bi. la mooy fils à papa. ba wax ma ci àdduna ban fils moo nekkul fils à papa. kan moo juddu te amul bàyyi. kan moo juddu te bàyyi mberneelu ko te nga nengal ko ku juddu te amul ndey ñu naan fils à papa. fils à papa. il faut ñu bàyyi yooyu nit moo def naka su dul noonu ñu naan fils à papa. parce que dañuy protéger xëy na way juróom booy jëm xëy na kilifa la. waaw moo tax ma ne nañu yàlla defal teraanga. amiin sa way ju nekkee kilifa xëy na yow. ñu taxé leen fils à papa. fils à papa. nga mucc sax ci lu bari. ah bu sa doom defee njombe. ay alaaji dama ne la benn góor nee na ma mosoo gis ko R+4 wala defar ab terrasse woo xam ne garage ba ci biir mbir mi jekk lool. waa koñ ba tam la dëmm. bu yóbboo maamu xale yi am téeméeri at ak fukk alaaji dem ba yaram bi suppi ko ba ku ko gis ragal ko duñ ko mës a tam dëmm. parce que dañ nga am soxla ca kër ga dañ fay dugg. déedéet te doonte sax nag man tu waa koñ ba duñu ñam ci alal ja. waaw même bu ñamul ci alal ja. alal ja ko protège alal ji bu saaxoo nee na. nit a gën a mën a nekk jaamu ko am donte du mus tus ci alal ja te gaaw mën a nekk noonu ko amul donte ko amul lu mu am bokkook moom. nekk li nga am lu mu néew boo koy bokkee waa koñ bi booy kaa ñu ne ataaya waaye booy nangam teewul yaay seenub noonu. bu ñuy tam dëmm yow lañ koy tam. waaye boo amee donte gars yi duñ ci ñam kenn du la tam dëmm. ku ne bëgg laa def xarit ku ne bëgg laa jur. c'est ça. boo demee nag ba yàlla ñu ëlbati carte gi alaaji bu keroogee ngay xam ne man ndekete gars yi bëgguñu moom. allahu akbar. yow fils à papa kay mooy xale bu tuuti. li may ànd ak moom yëpp damaa yàgg gëm ne xoolal ñoom seen kër ay dëmm lañ de. mais c'est que maa ko doon sunaral xam nga di ànd ak nit ba pare tamit di ko yàq. créé fa histoire muus ma. waaw créé fa histoire muus ma ak musóor ga. waaw bu ko ne maa defee ko nag. fekkee. maa ko fekkee nii benn jour seen gàlle nii meeram xoolal nangu nii ne ñoom ay dëmm lañ. xoolal loolu rek alaaji. parce que situation daal changé na. ngay dañ naan soppaleeku sama kanam. di jaaxi. mais buñ la xamee nii duñ la def dara quoi. duñ la xamee duñ la def dara. moo tax homo dégg nga moom wax tiit quoi. buñ la xamee duñ la def dara parce que moom li mu mucc rek bëgg na ko justifier. waaw allahu akbar allahu akbar. yow xale bu moo tax tuuti tey, am 20 ans dem armée di doññi pour teral ndeyam ak baayam am benn jabar nekk ci àll bi ma defoon kooku koy moo nekk fils à papa kooku mooy fii su réew ma mooy à papa. ma dawal sa oto yi kalañ ba mañaxe ko moo kur moo ñu ñëw fils à papa lii fils à papa. ndeysaan wallaahi métti na. non métti na. ah mais nag kaay ma wax la benn affaire dara xew ci réew mi man moo ni xam la ne. li ma fi waxoon keroog rek. li tax gaayen fii juge yi ak ñoom it seen alaaji mënuñoo mucc dafa am yoo xam ne sénégalais dañ koy dund. dañ koy dund alaaji loo xam ne ñoom dañ koy vivre da ngay dégg nit ne la xoolal c'est moi qui l'ai vécu man maa ko dund. parce que dañ koy dund moo tax. da ngay joteeg nit mu ne la xoolal uy ma. buñ demee tribunal ma bàyyi la fa. waaw. du mujj fenn. yow nga ne mën nga yow police. barke alxuraan buñ demee ma bala fa. waaw mais alaaj ngeen dem police mu bàyyi la fa. mu bàyyi la fa. te doo ci mën dara. ngay tribunal yow mën nga yóbbu tribunal te ko yóbbu tribunal kasa nga ko yéene. wuy ma xoolal barke alxuraan buñ demee ma tëjlu la. yow ñaanal yàlla rek ñu yegg. yow kay nañ yegg. même bu ñuy arrangé fii ci police bi yow mi porté plainte. mujj gi da nga ciy bëgg a génn. moom mi nga porté plainte ci boppam alaaji. war a ñaan yàlla nga retiré plainte bi moom mooy bëgg plainte bi continuer dem tribunal. waaw parce que dana jékku parce que moo la. parce que dalay leer ni danaan xoolal bu ñu yeggee ma bala fa. léegi nag yooyu nag su ko ay nit di dund. waxuma nii ci nettali de mais nit dund ko dundaat ko nii gis ko nii wala gis dëkkandoo bu ko dund. koo xam ne yow nit dafa ñëw ba sa buntu kër. ubbi foosam bi mbir mi dugg sa biir kër. ngay wax mu dóor la ngeen xeex. nga yóbbu ko ci kanamu tribunal yor vidéo photo tout mu ne la boo ma yóbbee police ma bàyyi la. tooñ la lay tooñ. wallaahi. wallaahi. xoolal kii rey xale bi barki démb lan la wax. ne dama doon vengé wu ci. papa ci papaam. papaam moo ma wax xaw ma Louga moo ma def xaw ma lan xaw ma la. mooy ki ñu sànni ci fos. xale bi taalibe bi bokkul ak boobu de. bokkul ak xale bu jigéen bi de. xale bi am 3 mois te xale taalibe bi jël ko dugal ci foos bi. quoi. boobu. non si. boobu am nañ ci enregistrement sax. ñoo gun ci. taalibe la. waaw nga doon ci foos ab taalibe la. ci benn internat waaw. ci bàyyam la doon fayeeku. waaw. li Oustaz Aliou Sall. ñuy woote añ nag temps boobu mu profité ci jël xale bébé bi. sànni ko ci foos. waaw dem toog.
ana gars yi dañoo ñëw. mooy aay bi nga doon sànq rek. alayhi salaam bi xakimin xakimin dafa am lu ko jiitu. su ma radat naa ko asfala saafilin. baax na